Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. tey nag dañuy continuer ak yéen ci leçon yi ñu doon am comme muy wàllu English grammar bi ñu commencé woon ko ci noun muy tur. beneen bi ci toppoon nekk verb ak liñ ci leerloon tey dañuy duggaat ci beneen muy adjective. waaye nag xam naa joxe plus de détails ci li nga xam ne mooy adjectif dañuy jiital li gën a jafe ci adjectif nga xam ne bu ñu ñëwaatee li ñuy def daanaka pratique lay ànd ak ndax buñ ko expliquer rek di nga ko comprendre mooy lan dafa am ci lu xaw a jafe lu nekkaat ci adjectif comme li nekkoon ci verbe muy yenn yoo xam ne yooyu la ñuy wax irrégular adjectif mooy adjectif yi nga xam ne xàmmeewuñu leen ci benn melo bariwuñ nag ñoom itam mën nañoo wax ne ñeent la rek wala juróom. bi si jiitu muy good mooy lu baax bu ñu comparé ci baax tolluwaay googu lan la ñuy wax mooy ñi jëfandikoo dinañ ko leeral incha allah beneen bi mooy contraire bi good muy baat buñ ko bëgg a def bu ñu bëgg a comparé maanaam lu bon lu gën a bon nangam ak li ci gën a bon beneen bi mooy far mooy lu sori bu ñu bëgg ba léegi comparé lu gën a sori lii ak li nga xam ne moo ci gën a sori beneen bi mooy lu bari moom itam buñ ko bëgg a wax ak lu gën a bari lii ak bi ci gën a bari loolu yëpp dinañ ko leeral mooy yi nga xam ne mooy irrégular adjectif yi nga xam ne mën na andi jaxasoo wala andi ak complication ci li ngay lire wala li ngay dégg ñu koy wax incha allah buñ ci paree ci beneen vidéo bi ci lañuy leeral lan moo aju ci adjectif lépp ak ci yeneen partie yi nga xam ne ñoo ci nekk comme niñ ko defoon ak verbe incha allah nañu tàmbali leeral mooy yi nga xamante ni moo xaw a gën a jafe ci li nga xam ne mooy adjectif. ok bi ñu koy njëkkee mooy good bu ñu waxee good mooy lu baax waaye better mooy gën a baax booy comparer lii de dafa baax bii ak bii moo gën waaye best mooy bi ci gën bu ñu ko leeree nii ba pare tamit dinañ ko leeral ba mu gën a leer sa bopp bi ci topp mooy bad bu ñu waxee bad mooy lu bon worse mooy lii moo gën a bon nangam worst mooy bi ci gën a bon bu ñuy comparer ba àgg ci bad boobu ci troisième forme yi bul fàtte nag comme niñ ko defee drapeau Sénégal bi nga xam ni ci trois formes yi mënul ñàkk baat yi nag duñu bokk loolu moo tax mu tudd irrégular beneen bi mooy far bu ñu comparer lu gën a sori far mooy sori further mooy gën a sori further furthest wala farthest bu la neexee wala u bi dañu koy def li nga xam ne mooy a ok mooy bu mujj bi mooy bi gën a sori beneen bi mooy much wala many bi jarul ma koy bind gis nga ko ba ñu commencé much mooy lu bari more bu ñuy comparer ne bii moo gën a bari nangam moo la ñuy jëfandikoo bu ñuy ne bii mooy bi gën a bari must la ñuy jëfandikoo ok waaye nag jàngat yi ci kanam lay gën a leer incha allah bu ñu jëlee good ñu andi si benn exemple good mooy lu baax bu mu ne this lesson is good for you mooy leçon bi wala bind bi baax na si yow de comparé wu ma dara dama wax ne baax na léegi nag maa ngi comparé ñaari mbir muy ñaari tur ma ne diw de moo gën diw lan lay wax dama naan Ali is better duma yem foofu daa am moo bi muy jëfandikoo muy than Ali is better than Abdu mooy Ali moo gën Abdu better gi moo ma wan ne ma Abdu baax na de mais Ali moo ko gën ok beneen bi su ma bëgg a wax ne ci troisième forme bi waaw Dakar is the best city in Senegal lan lay tekki Dakar is the best city in Senegal ma ne Ndakaaru moo gën a neex wala moo gën a baax ci ville yi nekk Sénégal bu boobaa yëpp laa comparé waaye dama wax ne moo ne ci bopp bi bu ñu demee ci beneen bi muy bad mooy lu bon bu mu ne cheating is bad for a student ma ne triche daa bon ci li nga xam ne mooy élève donc dafa bon comparé wu ma dara dama ne triche dafa bon su ma bëgg a dem nag bëgg comparé dama naan worse lay indi comme ma ne smoking is worse than cheating mooy smoking is worse than cheating mooy tricher bon na waaye nag tux moo ko gën a
bon tux moo gën a bon li nga xam ne mooy tricher waaye am na lu gën a bon tux ok bu ma koy indi worst lay jiital doog a indi baat boobu comme ma ne killing people is the worst sin fii di nga jàng beneen moo comme ma ne rey nit mooy bàkkaar bi gën a bon bàkkaar mooy sin killing mooy rey donc kon bu ñu comparé li gën a bon bu ñu indee li gën a bon yëpp rey nit kon moo ci gën a bon bu ñu demee ci far comme jëfandikoo ko comme ma ne Mbour is far from Sénégal from Dakar Mbour is far from Dakar mooy Mbour sori na ak Dakar comparé wu ma de dama ne sori na bu may comparé yu gën a sori ma ne Kaolack is farther than Mbour Kaolack moo gën a sori Mbour ci ku nekk Dakar Kaolack moo gën a sori Mbour ok kon da nga comparé da nga wax ne Mbour sori na de waaw waaye Kaolack moo ko gën a sori bu boobaa farther ngay indi bu dee ku nekk Dakar ba léegi di comparé ñetti dëkk yi lu muy wax bu fekkee dafa jël Tamba daf naan Tamba is the furthest city in Sénégal furthest gi nag u bi nga xam ne moo ci nekk mën nga koo jëfandikoo comme a mën nañu bind tim a muy Tamba moo gën a sori ci Sénégal mooy ville bi gën a sori ci Sénégal bu ñu demee ci beneen bi muy match mooy lu bari su ma ne they are too much students in the class li mu tekk mooy ndaw classe bu bari élève la élèves yu bari nañ ci classe bi de ok bul ko jéem a tekki mot par mot banaan day mooy fële am na classe bu non non liñ ci jublu loolu rek la beneen bi ci comparé xam nga loolu bi weesu dama ne bëri rek bii nag dama ne moo bu gën a bëri lu may wax please add me more sugar ok jàpp si dolli mu suukar bu gën a bëri ok amoon na de mais safutoon dolliyaat ma lu gën a bëri bi ñuy mujjee nag mooy being a trustful person is the most difficult thing nekk ku dëggu mooy li gën a jafe donc being a trustful person is the most difficult things in the world nekk koo xam ne da nga dëggu wóor moo gën a jafe ci àdduna bi boo bàyyee xel comme fi ñu ko jaaree wax naa la na li tax ma indi wala ma def leçon bi lii mu nekk partie boppam mooy yii mooy irrégulier yi boo xoolee bu ñu jëlee ci good lu baax loolu comparé wu ñu dara li gën a baax dañoo comparé beneen te pourtant loolu amutoon ci noun duñu wax bii mooy aali bii moo gën a nekk aali wala bii moo fi gën a nekk aali non non amutoon ci verbe duñu wax ni bii mooy speak bii moo gën a nekk speak bii moo gën a nekk bi nga xam ne mooy speak kon ñaar yooyu amul ci verbe te dafa am ci adjectif léegi li ci des nag taxul mu jafe mooy am beneen leçon bi dafay indiwaat wala dañuy defaat yi nga xam ne mooy comparaison bi du am benn jafe-jafe da nga naan mooy yëpp moo bu mel nii rek boo ci doolee lii rek comparé nga ko ak beneen wala balaa nga ko comparé ak beneen lii nga ci dolli loolu moom mooy leçon bi nga xam ne moo ci topp léegi bii kon gis nga 3 formes yi nga xam ne la am ñi def ko ci même système comme drapeau bi nga gis def Sénégalais flag muy green ak yellow ak red pour nga gën a comprendre bu baax a baax ok bu ñu jëlee lii ba comprendre ko bu ñu indiwaat di leeral beneen leçon bi aju ci adjectif incha allah dafay gën a yomb dafay gën a leer ci sa bopp thank you so much